jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar waaye tamit di leen fàttali rek ni ki tey ji ànd nañu ak Bprod waaye ànd ak li nga xamante ni moom mooy Feeling Dakar tey nag li ñuy waxtaanee bokk na ci coow Ngoye Fall bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko jamono ji askan wi yëpp di ci wax muy digganteem ak Ndiaye photographe Mbaye nag nekk jegeñaale ki nga xamante ni moom moo di Ngoye Fall tax nag ñu daal di koy woo ngir sekk ak moom waxtaan mu indil ñu leeral ci détails yi mbiri naka la demee Mbaye maa ngi lay nuyu bu baax Mbaye Diop di la ziar bàyyi la rek nga nuyu ñi lay topp jamono ji. jërëjëf Aji maa ngi lay nuyu di la fay nuyoo di la delloo ziar di nuyu mbokk internet yi ni topp yëpp ci Dakar Live ci Bprod ci Feeling Dakar ak MDTV ak MDTV waaw ñi ngi nuyu mbokk internet yëpp fépp fu ñu nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu nag suñu xalifa muy Serigne Mountakha Mbacké Bassirou di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi te wér lool amiin yaa rabbi ba naal yi mu bëgg a liggéey ci jataayu maamam bi mu toogee yàlla na ko sëñ Touba def ci kàttanu yàlla amiin yaa rabbi ziar ñëpp ayca mbokki internet yi comme ni ma leen ko waxee sànq coowal ki nga xam ne moom mooy Ngoye Fall ak Ndiaye photographe moom lañ bëgg a waxtaanee ndax jamono ji coow li bari na lool ba mujjee sax ci loxol yoon ma bëggoon Mbaye nga wax ma tey détails yi naka la demee parce que Ndiaye dafa wax ki nga xamante ni moom mooy Ngoye Fall moo ko contacté ngir mu photo ko defal ko ay image ci li nga xamante ni moom mooy màggal gi ñoom ñaar ñu waxtaanee 800000 waaye 800000 yooyu 50000 la ci jot alors ma bëggoon nga ñëwal ma ci détails yi. bon jërëjëf Aji laaj bi am na solo lool ndax boobu ba léegi rumeur yooyu mi ngi daw ci internet bi mi ngi daw ci TikTok bi ñi ngi koy partagé ci plateforme yëpp ci àddina bi ñu ci bari di dal Ngoye Fall te xamuñu mbir mi ni mu demee maa ngi koy nuyu sax au passage Ngoye Fall ak papa Askia Touré di leen ziar di leen ñaanal jàmm diggante Ngoye Fall nag ak photographe bi lu simple la Ndiaye photographe Ngoye Fall xamu ko ah bon waaw li may njëkk a wax mooy Ngoye Fall xamul Ndiaye photographe. kon naka la Ndiaye def ba ñëw kër Ngoye Fall. Ndiaye photographe dafa ñëwoon fi nga xam ne mooy Mamel cité Mbacke yu fay foofu la Ngoye Fall dëkk bi mu ñëwee doon nee na ci li mu wax moom vidéo yi ñu ngi nii sama téléphone xam nga kër Ngoye Fall moom loo fay wax na doon lu leer ndax caméra surveillance yi ñu ngi fépp comprendre nga. bi mu ñëwee ci koñ bi am événement bu mu fa doon filmer nee na benn mariage xaw ma benn ngétte vidéo yaa ngi ne sama téléphone ñu wax ko ne ko Ngoye Fall fii la dëkk ki mu doon seet wax ko ne ko Ngoye Fall fii la dëkk mu ne comme fii la dëkk de te day organiser ay événement gàmmo gi ku nekk xam na ko foofu ak koor gi conférence bi muy def ak màggal Touba ndax Ngoye Fall moom ku ko xam na ne ñaari bis la am muy màggal Touba ak guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaari bis yooyu la am mu ne ma profité ji kon jiim koo xam ngir bu màggal jotatee wala événement yi muy am ma man ko photo kon moom déjà moo dem chercher pour xam Ngoye Fall bi mu ñëwee sonné ci kër gi gardien bi ubbil ko mu laaj ko mu ne ko mi ngi fi mais est-ce que da nga am rendez-vous c'est parce que foofu ko am rendez-vous doo fa dugg. alors dafa ñëwaat foofu ngir gis Ngoye Fall ci kër dafa ñëw ci kër gi ngir gis Ngoye Fall yam ci gardien bi wax ko ne ko maire mi ngi fi mais ndax daf la joxoon rendez-vous mu ne ko non expliqué ko mu ne ko il faut nga am rendez-vous mu door la recevoir mu dem bi mu dellusiwaat ñëw na fa ñaari yoon après la ne gardien bi man Géejawaay laay jóge te fi may jóge dafa sori mais dimbale ma rek ma bàyyi fi sama numéro téléphone nga joxal ma ko maire expliqué ko ne ko man photographe laa dama ko bëgg a photo ci màggal gi. moom ba léegi moo cherché marché bi pour am Ngoye Fall pour di ko photo moom ba léegi gisagul Ngoye Fall gardien bi lay waxal. bi mu demee ñibbi après gardien bi jox Ngoye Fall numéro téléphone am expliqué ko ci la ko woo téléphone mu ne ko man ñëw naa fi ñaari yoon pour gis la Géejawaay laa jóge sax fi may jóge dafa sori affaire yooyu dama la bëggoon a photo ci màggal gii nu jëm. Ngoye ne ko man màggal gi defuma dara c'est parce que sama yaay dafa génn àdduna bu yàggul moo tax wooteewu ma sax defuma dara mu ne ko non man maa la bëgg a photo rek bu ma sañoon nga jàppale ma mu photo. Ngoye Fall ku ko xam ci yërmandeem ak ci mën a dalal doomu aadama ak ci am yitte ci doomu aadama bëggul rejeté kenn mu ne ko amul problème comme bëgg nga loolu cherché nga pour bëgg ko lan nga may photo ci màggal gi mu ne ko loo ma fay baax na. mu ne ko loo ma fay baax na Ndiaye photographe ne ko loo ma fay baax na mu ne ko non liggéey moom du loolu donte ñaar dërëm laa lay fay sax danga may wax nangam nga may fay bu ko defee boo paree ma mën a xam ne lii laa la mën a jox. mu ne ko kon nan def photo 1000 francs Ndiaye moo ko wax loolu Ngoye ne ko baax na amul problème
bi màggal gi jotee Ndiaye ñëw Touba Ngoy Fall Touba la gisee Ndiaye photographe par téléphone la ko woo ñu discuter loolu ci téléphone Ndiaye ñëw Touba Touba la Ngoy tegee bët Ndiaye photographe bi mu ñëwee nuyu ko ne ko man la Ndiaye photographe daf ne yow la kon baax na après mu commencé bi ñu paree nag Ndiaye photographe mi ngi doon photo ci màggal gi ñun ña nga fa woon ñoo fa nekk ndoo woon. d'accord ya fa xew yëpp ñun fa la ñu fekk. lan moo fa xew. ba ci xam nga dafa am benn vidéo buy circuler boo xam ne dañ ne maître El Hadj Diouf mi mu fotowul moo tax. Ngoy Fall ne ko duma la fay. looloo métti Askia ci li ñu wax. ndax Askia dafa gis loolu dem wax ak Ngoy Fall ci li ñu wax ci ay kàddu. non li am ak loolu sax sore na yàlla xam na ko ndax loolu ñun bi muy am fa la ñu fekk ñu ngi taxaw. d'accord est-ce que mën nga ñu ñëwal ci foofu. li xew mooy bi ñu taxawee noonu di photo autorités yi ñëw ak invité mi ñëw ak ñi koy seet ci màggal gi yi ñëw yëpp waa ji di photo après ci la ko maître El Hadj Diouf di tooñ naan ko yow maa ngi seetlu boobu ba léegi doo ma photo booy photo da ngay jëmale ne sa caméraman bi maa ngi sa appareil photo bi maa ngi koy tooñ naan ko waaye photol maître waaye sa waay après ci la Ngoy Fall naan ko mais photol maître de kii mooy invité d'honneur bi na nga ko photo yu leer lu mu bëgg na nga ko defal sa sama invité d'honneur. D'accord. boo ko photowul du ma la fay di ko tooñ noonu mu ne ko non maître maa ngi koy photo day tooñ rek loolu noonu la demee. D'accord. pas diamétralement opposé ak li xew bokkuñu sax ak li xew ci photo yi loolu màggal Touba la noonu la demee bokkul ak sax discussion bi ñu def li leen liyee ci photo bi ak lim wax ne moom la ko ameel ak loolu parce que ñëpp dañu wax ni li mu photowul maître El Hadj Diouf wala li mu doon defante ak moom loolu moo métti Ngoy Fall. non demewul noonu de waa ji dañoo pare ngoon jot yaa ngi dégg bi ngoon jotee ajaratu Ngoy Fall ne ko yow man heure bi daana fekk ku ma daan photo sax di nga am loo ma présenté ma xool te boobu ba léegi waroo ma dara mu ne ko photo yi Dakar laa koy defaree mu ne ko kon baax na comme Dakar nga koy defaree baax na bi muy ñibbisi Ngoy Fall yëkkati 50 000 jox ko ne ko paas ci comme gisaguma dara man dinaa la jox 50 000 boo demee bala ngay publier benn photo wala bala ngay defar benn photo na nga ma envoyé yi nga photo ma xool yi nga xam ne moo ma ci neex ne la yii laa bëgg nga defaral ma yooyu. D'accord. Njaay photographe ñibbisi xam nga Njaay photographe ñaata photo la photo. 900 photo. loolu bari na. ah. waaw mais nanu waxante dëgg rek ak ñi ñuy seetaan. mais ci biir 900 photo yooyu dafay xool yi ci gën a baax mu jël ko. Ngoy Fall daf na ko léegi envoyé ma. ma xool yi ma ci doy yi ma ci neex. ma jël yi. d'accord yi ci desul nga bàyyi c'est parce que photo ku nekk xam na ne noonu lay demee. boo demee ci xew sax bu la photographe photo bu la neexut da nga naan ko dindil ma bi wala bëggum. waaw. comprendre nga bi loolu amee bi Ndiaye ñëwee Dakar yim jot a defar avant mu koy yónnee Ngoy Fall da koo yónnee sañse Sénégal ne leen publier leen ma ko. daf ko njëkk a yónnee. daf ko yónnee sañse Sénégal ne leen publier leen ma photo yi. te boobu Ngoy Fall gisagul photo yi. te boobu Ngoy Fall gisagul photo yi. lan moo tax mu def acte boobu. buzz la doon bëgg. ok moom buzzu maa photo Ngoy Fall ci màggal gi loolu la bëgg. dan ko koy nangul. c'est parce que moom la concerné mais bul bëgg buzz tamit bay lor nit ki wala ngay tuumaal koo xam ne kilifa la dafa am njaboot àddina yëpp dañ koy bàyyi xel. mais moo tax nga jàpp que ni dafa bëggoon buzz moo tax mu njëkk a publier soog a yónnee Ngoy Fall. waaw c'est parce que loolu daf ko wane ci màggal gi. wane ko ci ban anam. ndax man mii di wax ak yow jël na appareil jox ma bi muy xuloog maître El Hadj Diouf man la wax filmer ma. d'accord kon da nga bëgg a wax ni chaîne bi fa am moo ko créé. moo ko si loolu laa mën a xam. c'est parce que mënoo créé xuloo nit ki ba pare jël sa téléphone ne am filmer ma. ngir après mu publier ko vidéo boobu ngeen di gis man la jox. dama filmer. d'accord bi ñu paree mi ngi may jox naan ma filmer ma waaye maa ngi maire bi ma am benn souvenir ma ne ko yow liggéey moo la fi indi wala souvenir moo la fi indi. d'accord kon foofu laa joggi ka ne moom buzzu man maa photo Ngoy Fall ci màggal gi loolu la doon wut. d'accord moo tax mu wax li mu wax. mais est-ce que buzz boobu mënu ko woon xaar ci signature yi muy def ci photo yi. waaw mais comme xamul kon li muy liggéey. d'accord moom li muy liggéey bu wéree rek soxlawul muy uti buzz feneen bu fekkee mi ngi xalaat. d'accord mais bul fekk kilifa goo xam ne dafa am njaboot àddina yëpp di ko bàyyi xel nga bëgg a acharné wu ci kawam bëgg cee dugal affaire maître El Hadj Diouf ndax maître El Hadj Diouf dafa contre Ousmane Sonko ndax El Hadj Askia Touré président Macky Sall la àndal yooyu du jàll. c'est parce que nit ñi dofuñu wax bu jugee xam nañ fa mu jëm. nit ñi xam nañ bu baax a baax a baax lii dëgg ak lu dul dëgg seen boobu fa am yëpp moom moo ko créé li may wax man
témoin laa ci mën na maa citer ñeneen ñoo xam ne ña nga fa woon. D'accord. ci presse mën na maa citer ñeneen ñoo xam ne ña nga fa woon ci ay nit. d'accord waaw. Aïcha wax nga sànq ni xamanteem ak Ngoy Fall moom moo ko lijjanti. waaw. ci biir audio yi mu def dégg nañ mu wax que ni Ngoy Fall ma ko contacté. jël numéro doomam. jox ko ne ko ne la sama doom guidé ba nga agsi fii ci Touba Mbacké est-ce que loolu am na. loolu du dëgg. d'accord na la sama doom guidé ba nga egsi ci Touba li ma la wax noonu la demee. cherché na pour am ko ba ajaratu Ngoy Fall woo ko mais buy dem Touba faaw ñu wax ko fi muy ñëw ci Touba loolu kay yomb na. loolu moo tax mu am contact boobu pour ñu tegtal ko mu ñëw. d'accord loolu rek la. alors dañuy ñëw ci cachet yi nga xamante ni bokk na tey ci li waral plainte daal di am. waaw. dafa wax ni moom ak Ngoy Fall dañoo waxaale. ci 800 000 francs. bi mu ñëwee moom mu ñibbi si Ngoy Fall jox ko 50 000 francs. mu ne ko waxante wuñu woon li mu ne ko soo ma yónnee photo yi ma yónnee la li nga xamante ni moom laa la war a jox. est-ce que 800 000 la ñu waxante woon ñoom ñaar. waxuñu ñoom ñaar prix lu dul photo 1000 francs d'accord yii ma la wax bi mu ñëwee yónnee ko sañse Sénégal Ngoy Fall da koo gis woo ko téléphone ne ko yow waxoon it tooñ nga ma de c'est parce que waxoon naa la bu ma sama téléphone soriwul woon ma wan la audio yi ak vidéo yi. d'accord ñu avancé. nga wax ma xam ne man tëbuma tëb rek di wax li may wax xam naa ko. ok mu ne ko tooñ nga ma de c'est parce que waxoon naa la bala ngay publier benn photo ñëwal ma xool yi ma bëgg ba pare nga door a publier yooyu c'est parce que man sama image àddina yëpp dañ koy seetaan. waaw te bëgguma nga génne loo xam ne rafetul wala bëgguma loolu. mu ne ko non non ñooñu dama ko istati sama istati lañ ko jëlee publier ko. première photo moom Ndiaye moo wax loolu moom Ndiaye moo ko wax loolu. ajaratu Ngoy Fall woo waa sañ si Sénégal wax leen ne leen lan moo tax ngeen publier photo yi ñu ne ko Ndiaye photographe moo ñu ko envoyé fay ñu bu nekk 10 000 ñu publier ko. ñaata photo lañ publier. bari na. d'accord kon xam nga ñaari wax yooyu wuute nan mu ne ko xam nga ñun amuñu jot di publier benn photo buñ ñu fayul ñun ku ñu publier boo fi gis dang ñoo fay bu nekk 10 000 ñu publier ko kon xam nga loolu wuute na. waaw ci la ko woowaat nag ne ko tooñ nga ma c'est parce que waroo woon a publier sama photo te tàggu woo ma indil ma yi nga xam ne envoyé ma yi nga xam ne moom nga am ma tànn yi ma bëgg ne la yii laa soxla bi mu ko envoyé Ngoy Fall tànn 125 photos la tànn li indi wax ji mooy moom 900 photos la tiré. Ngoy Fall tiré 125. 900 photos yooyu bu fa yeeg ñi doon jàng alxuraan ak yooyu yëpp ci la bokk. wax na ko ci. waaw Ngoy Fall tànn yi mu bëgg ne ko lii laa bëgg bi mu ñëwee joxoon na ko 50 000 mu yëkkatiwaat 200 000 jox c'est parce que 125 000 la woon la tànn. waaw photos yi 125 photos muy 125 000. joxoon na ko 50 000 75 000 la ko deseel. waaw bi mu ñëwee 200 000 la ko jox ne ko maa la may li ci des mais man yii laa bëgg. d'accord mu ne ko nag danga may fay 900 photos yi ma photo yëpp. loolu mooy yoon la ñi niy seetaan ak yow mi may laaj loolu yoon la 900 photos yi nga photo dama la ko war a fay par force dëgg la wala du dëgg loolu fan la am. ñëw rek photool ma ngay tiire lu la neex rek ne lépp danga may fay c'est parce que comme waxaale na photo 1000 francs rek naa photo nu mu gën a bare. wax na ni werante amoon na ci laataa sax muy jot xaalisam. non li werante bi lii la lii laa bëgg mu ne ko du ma def loolu li ma photo nga may fay loolu mooy wax ji. 900 photo Ngoy Fall du ko fay c'est parce que bëggu ko. d'accord li mu tiré ne ko lii laa bëgg loolu laa lay fay yëkkati 200 000 jox ko li indi wax ji nag moom dafa dem ñibbi audio Ngoy Fall ay audio di ko ci xas. di ko ci menacé. lu nekk mu wax ko. mais avant audio yi. bi mu ñëwee ci biir kër gi wax na ni. waaw Askia dafa wàcc ne ko sama jabar kenn du waxee ak moom nii est-ce que loolu da nga koy dëggal. non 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 yooyu yëpp demewul noonu. D'accord. Askia ñi fay dem xam na ne du waxee noonu ak nit. d'accord Askia sax moom moo yëkkati 200 000 jox ko ne ko li ci des may naa la ko. waaw kon kooku du ñëw naan ko sama jabar doo waxee ak moom nii wala nangam nangam Askia du def noonu nit. waaw moom moo bëgg bës ba pare dem ba ci biir xamul li c'est parce que bi mu demee fi ñu ko téyewoon si biir kenn mënaat. avant plainte bi. avant plainte bi mu demee foofu waxul loolu. waaw. d'accord avant plainte bi. waaw. li nga xamante ni wax na ko ci audio yi. waaw. lan la ba tax plainte am. dafa audio Ngoy Fall di ko wax ay baat yoo xam ne ay baat yu ñàkk teggin yoo xam ne nit koo jox cër doo ko wax. te seq koog moom. d'accord ndax déjà moom bu xooloon ne moom moo cherché pour xam Ngoy Fall rek yaakaar naa du ko wax dara. d'accord bi mu ko audiowee nag menacé ko teg ci. ne ko naan nga sama ñaq. te mayuma la di ko ko wax yooyu ay danga maa liggéeyloo te fayoo ma te nii ma la expliqué noonu la seen bi demee. ñun toog nañ Touba moom mu ne ñu. Adja Ngoy Fall de waxaalewu ma ak moom pour mu fay ma. c'est parce que neewoon na ma man du ma jël photographe d'accord man maa ñëw
moom moo leen wax loolu. moom moo ñu wax loolu mën na maa citer ay tur dafa am ñoo xam ne seen yoon nekku ci moo tax du ma leen tudd mais bi mu koy wax man maa ngi toog ak ñeneen ñoo xam ne ay témoins la. d'accord lii man maa ko fekke waaw. alors plainte bi lan moo ko waral. plainte bi li ko waral mooy audio yooyu ak menace bi. nit nag bu fekkente ne ci dëkk yoon la ñu nekk ngeen séq dara mu wóor na la lii ngeen séq yow yaa ko tooñ yow yaa teguwut ci yoon nga wëlbatiku dem nag di ko menacer ak di ko wax wax yu ñàkk teggin waxi réewande yoo xam ne tegut fenn dina la yóbbu ci yoon ba xam lii nga ko wax fan la tege. d'accord moom wax na ni ba plainte bi ñëwee moom li mu njëkk a wax mooy moom moo waroon plainte parce que moom la ñu tooñ te Ngoye Fall moo ko yoreel xaalisam. waaw mais c'est parce que loolu la jàpp moom loolu la yaakaar rek. mais li mu yaakaar amul. lii ma la wax noonu la scène bi demee. d'accord su fekkee daf ko audio naan ko xamoon naa ne doo ma fay. yàgg ngaa fotoloo nit te fayoo ma ko yàgg ngaa liggéeyloo nit te doo ko fay liggéeyloo nit te loolu fayoo ma ko te loolu dara du ci dëgg. Ajaratu Ngoye Fall ñu koy foto ñun xam nañ leen Mountakha Ndiaye Gabon mooy foto Ajaratu Ngoye Fall sama xarit la. mag vision day foto Adja Ngoye Fall ma xari noonu te ñooñu ñëpp nag li tax woowu leen ci màggal gi li mu wax la rek comme jóge na ci dese yaayam. bëggu la woo ñooñu ñëpp comprendre nga. muy nuru dara. d'accord moo tax woowale mais moom comme cherché na pour xam ko pour bëgg koo liggéeyal te bëgg la tas yaakaaram. looloo tax mu woo ko. alors moom Ndiaye dafa jàpp que ni Ngoye Fall daf ko jaay doole plainte ko ba noppi itam ñu arrêté ko. non moom moo bëgg a victimiser wu rek. te loolu du jàll. c'est parce que xam nañ yëf yi ni mu demee ndax ñun fa la ñu fekk Ngoye Fall bu bëggoon ko photo bu bëggoon buzz. wala ku publier ay photos moom xamuñu ko. la moo tax nga ne mbir mi du jàll te gis nañu ñu bari ñu nga xamante ni ci kaw Ngoye Fall la ñu dal. dañoo far ak Ndiaye. waaw mooy comme li xew Sénégal di wax ci mbir te xamoo ci dara. xam nga loolu dafa bari Sénégal bari na ñuy wax ci mbir te liñ ciy wax xamuñ ci dara. mais man nag li tax ma ciy wax dama cee xam ndax damaa fekkee. xam ni mu demee moom bi mu ñëwee kër Ngoye Fall la mu wax ak li mu wax ci bitti du benn c'est parce que vidéo yaa ngi nii ci caméra surveillance yi. d'accord. kon su génnee di wax li mu wax ak la mu waxoon du dëgg du benn. te bu génnee wax ma génn wane vidéo yi. d'accord waaw. alors li mu wax ki nga xamante ni moom mooy Askia wala ñi nga xamante ni dal nañu Askia ci coow li naka nga ko jàngatee parce que ñu bëree dañu wax que ni Askia ci conseiller Macky Sall yi la bokk. alors looloo waral jaay doole bi ndax moom mi nga xamante ni moom mooy Ndiaye patriote lañ ko jàppee. est-ce que du woon tey ji li nga xamante ni moom moo am kee nekk patriote kii ñëw bokk APR moom moo waral li ni mel. li may xamal ñi nga xam ne ñoom ñooy ay patriote. yàlla xam na ne Ndiaye day victimiser wu. xaw ma nag Pastef la bokk xaw ma bokk fa loolu moom dara leeruma ci. waaye yàlla xam na ne buñ ciy wax naka su dul noonu mi ngi leen di wax looloo xam ne. li ñuy wax xamuñu ko. d'accord. c'est parce que Askia am na droit bokk fu ko neex. ministre conseil la ci président Macky Sall xaritu président. est-ce que du loolu moo tax tamit ñu jàppoon ko ci jàpp bu yomb boobu. déedéet moom moo bëggoon buzz moo tax mu wax loolu. moom moo bëggoon buzz nu ma koy waxee labelam jug nit ñi xam ko Ndiaye prod bi siiw moo bëgg buzz moo tax mu jaare foofu. xam nga su waxee loolu nit ñi danañ génn ne waaw dañ koy jaay doole affaire yooyu ñi xamul. comme Sénégal nu ñuy def ñun di wax ci mbir taloo ci loo xam ne xamoo ci dara. d'accord loolu la ci doon dugg jublu moo tax mu dugal loolu. mais est-ce que du Ngoye Fall moo ko may li ni mel quand même. waaw mais déedéet xam nga nit moom bu ñëwee chercher la pour xam la te nga nekk doomu aadama rek te nga xam ne. ni nga mel yow suñu borom moo la ko def defaloo yàlla mu tax mu def la ko. keneen defalul yàlla lu tax mu melal ko neneen dayo bi nga am ak cër bi nga am Ngoye Fall xam na ne yàlla moo ko jox kon du rejeté benn doomu aadama. d'accord moo tax loolu moo tax bi mu cherché pour xam ko mu dalal ko bi mu ko woowee téléphone loolu la rek. mais deful fautif. d'accord. alors ñu bëri dañu jàppoon ni peut-être coow li Ngoye Fall mënoon na koo fay ci lu simple mu bañ a dem ci média yi bañ a siiwee ni mel parce que bu yëkkati woon li nga xamante ni moom la jot a photo ndax ñàkk ko fay ko coow li du egg fii. mais loolu nag kon day yomb. mais bien sûr am na ko mais day yomb nit ki nag boo jëflanteeg moom ngeen waxante li ngeen waxante kàddu yu gor nga ñëw mu ne la lii laa bëgg ku nekk xam na ne ni ma ko waxee photographe bu la photo woon 1 million de photo boo ñëwee da ngay trier yi la neex. tànn ne ko yii laa bëgg fay ko mu dem. loolu ñun ñi nekk ci milieu bi xam nañu ko mais su bëggee jàpp ne moom fi mu bëggoon a jaare mooy Ngoye Fall borom tur la su ma génnee ci internet bi wax. du bëgg coow li dina ma fay sama xaalis loolu du jàll. parce que xam nañ ni mu demee. te boobu ba léegi Ngoye Fall déggoo ko mu wax. déggoo ko kenn wax. waaye ñi ngi ci yàq deru Askia parce que ñi ngi wax jaar-jaaram fa mu dëkkoon ci Saint-Louis wég la mu fa jot a dund ak yooyu. waaw loolu moom Sénégal la
loolu moom Sénégal la Sénégal nag kaay ma xamal la kuy bañ ñu waxal la doo génn sa kër. Sénégal la ñu nekk te nit ñi li ñuy wax ci nit ñi bari na ñuy wax à 99% li ñuy wax xamuñu ci dara. xamul lu nit ki dara waxaleen neex internet xew TikTok xew ñu génn. loolu. alors ñiy wax ni da doon tëgg buzz chaque at màggalu ren gi bii tamit moo tëggaat buzz bi bëggoon ñu coowaat ci moom Ngoye Fall lan ngay wax ci ñi nga xamante ne ñi ngi wax loolu. ban coow la kere. digganteem ak Ndiaye photographe. mais Ndiaye moo kere parce que ñu bëri wax nañu ni sax màggal danaan takk or léegi or yi dem na ba safetul peut-être moo tax mu créé waat buzz bi. non Ndiaye moo créé loolu. yow sama rakk ji. Ndiaye moo jël téléphone am di def li muy def naan am filmé ma xam nga loolu dafa xaw a reetaan lu. waaw barke sëñ Touba mi ma dut gi ñu ay caaxaan wallahi lazim Ndiaye moo yëkkati téléphone am jox ma ne ma am filmé ma. wallahi wal Qur'an. d'accord xam nga man nag benn nit jaralu ma wax lu du dëgg damay wax rek li ma fekkee. waaw yàlla seere na ko. d'accord bi ma nee ko yow photo moo la fi indi wala am buzz. la naan ma sa waay yow loo may contré nii ma ne ko non photo rek defal sa liggéey te bàyyi sa yi ngay def. waaw ci la xawee sax wàññi. mais Ndiaye moo créé buzz bii yëpp ngay gis. buzz boppam la xam nga Ngoye Fall du créé buzz. waaw bu dee dëgg rek la ñuy wax Ngoye Fall moom du créé buzz. mais ndax jaroon na plainte ba tey jii ñu koy arrêté ku la woo koy may liberté provisoire. ku la tegaleel ñetti audio wax la ci lu la naqari loo xam ku ci koo xam ne sa moroomu doom lay doon wala sa moroomu rakk menacé la dëkk yoon la ñu nekk. koo menacé dina dem ci yoon ne kii kat li ma menacé fan la ko teg Ngoye Fall loolu rek mais Ngoye Fall téye Ndiaye ci kaso bi wala tëj ko amul ko benn. est-ce que gisoo ni li mu nekk soxna Askia moo tax mu gaaw. non amul gaaw yoon moo gaaw. ndax fii bëri na ñu fi menacé te ñu ngi dox. déedéet yoon moo gaaw rek. yoon moom koo ci yóbbu boo demee ku nekkul ci yoon kooku la ñuy jël teg ko ci yoon muy man muy Ngoye Fall muy keneen. alors wax na ci biñ ko arrêté dund na fa ay coono dund na fa ay jafe-jafe yoo xam ne mosu ko dund ci àddunaam. comme ñi ko ñi ni arrêté di dundee rek. waaw xam ma man la ma fa daj xaw ma ndax fekkeewu ma lan ko fa def bu dee dañ koo def dara mais jàpp naa ne réew mi moom réew yoon la. te ku nu arrêté li la war a def rek lan lay def jàpp ma ne danañ la def leneen lu jéggi sarti yoon. parce que suñu justice Sénégal moom wóor na wóor goo xam ne jàpp naa ne ku ñu arrêté ci yoon rek lan lay teg. amuñu benn intérêt pour def la leneen. alors gisoo ni tey moom Ngoye Fall war na retirer plainte bi ngir li nga xamante ni teg nañ ko jamono ji mu wàcc ci. non baal na ko. moom bi mu demee ba mu réccu li mu wax. xam ne moom moo juum moom moo nekkul ci yoon. Ngoye Fall baal na ko sax parce que li ma ko waxee sànq téye ko Ndiaye photographe ak bañ koo téye amulul Ngoye Fall benn intérêt. te Ngoye Fall ku ko xam-xam ne ab julit la ab murit la. bëggul def kenn lu met d'abord moom doon bëgg lu baax ak def lu rafet xëy na moo ko yóbbee sax wax li moo ko yóbbee sax coow li. ndax bu doon bi ko Ndiaye woowee yam na ci ne ko mënuma laa jël rek. kon lii du xew mais bañ a rejeté doomu aadama comme ni ma la ko waxee. ak xam ne moom doomu aadama la rek kon ku yàlla dogal mu cherché pour xam ko mën na laa tatagal dalal la ci boppam. d'accord loolu rek la ci jublu. alors lii nga xam ne xew na Ngoye Fall lan la ci war a jàng. waaw liñ ci war a jàng ak ñun ñëpp ñuy seetaan. c'est parce que Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne léegi nit day cherché pour xam la nga jàpp ne kii daf la bëgg fekk daf lay bëgg a yàqal. loolu gis nañ ko ci cas bi gis ko ci yeneen ak yeneen. ndax ñi ngi ci dëkk bi ñi ngi ci milieu bi xam nañ lii xew. lim ci war a jàngee bari na. li ma wér ne moom xam naa ko xam goo xam ne bu ëllëgee lii du ak koo mën a doon lii dul ko dal. waaw xam naa loolu moom. ci moom waaw te xam naa ne nit la koo xam ne yii nag déstabilisé wu ko. xam naa moom yooyu la ci doon jublu nit bu siiw la su ma ko attaqué coow mais Ngoye Fall moom. ak ni ma ko xamee. yi déstabilisé ak ni coow li di bari. ak lu muy bari frégué wu ko. man loolu xam naa ko. parce que xam na ne comme coowal or ya. waaw mais c'est parce que xam naa ne ci dëgg la ne. parce que bu yàggul dara. moom Ngoye Fall génn na fi ne samay or maaka moom dama koy takk. Sénégalais yu bari doon coow ci kàddu yooyu nga xamante ni waxoon na ko. waaw mais loolu lu ci ne. aji yow mii doo takk say or sa seen bu rafet bii nga takk moomoo ko. maaka moom. waaw doo ko takk. mais xam nga nag Sénégal wax dëgg yàlla. loolu dara newu ci moom samay or dama koy takk loolu du crime bi. waaw parce que ñu bëri dañ doon wax naan or yi muy takk moomu ko dafay àbb dafa am ay sponsor ak yi ni mel. non xam nga nag Sénégal daa nekk dëkk boo xam ne moom. li may wax rek. ñun daal mayu yàlla lan nanguwut. ñun problème boobu lan am. waaw parce que Ngoye Fall dafay def chaque at chaîne yi mu takkoon daaw daf koy takkaan ndax nee na preuve lay joxe. waaw est-ce que jaroon na ko quand même muy tontonte ak Sénégal preuve sax loolu da koo neex mu di ko def rek mais tollatul fu muy joxe preuve mais Sénégal ñun mayu yàlla lan nanguwul
loolu laay wax ci ñi ma ko war a wax yow daal bu la yàlla mayee nangu ñun critiqué wuñ Ngoye Fall de. ci yenn yi ak ñeneen ñi nii dal critiqué wuñ leen de yàlla la ñuy critiqué ndax yàlla la naan kon kii mënta may diw nangam te mais yàlla mooy maye. Ngoye Fall or yi mu am suñ borom moo ko jagleel jaarale ko ci moom ak ci borom këram. kenn ku nekk boo amee teraanga da nga ko teral sa soxna ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan di. jigéen ji nekk li ngay ñaan am sa teraanga wala sa or ba takk ko mais loolu amul benn gravité pour man amul benn danger. ñu lu ñuy génn di wax or yi nangam da koo am rek. li naan or yi muy takk ak fi réew mi toll. am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer bu ñu reeree du ñu ndékki mu koy wane ci réew bu mel ni Sénégal. waaw mais Ngoye Fall est-ce que mën na dundal réew mépp. déedéet mënta ne. Ngoye Fall ak ñi ko yàlla booleel ak ñi xaj ci wërsëgam ak famem ak ay mbokkam ñoom xam nañ mi ngi def lu baax wala deful lu baax. mi ngi leen di teral mi ngi leen di taxawu ñim ci war a yóbbu màkk mi ngi leen di yóbbu màkk bu tabaski jotee boo ñëwee këram képp ku war a am enveloppe ci famem da nga ko am ak jege ñaaleem ak ku ko yàlla booleel. bu korite jotee noonu bu màggal jotee noonu mais daa mën a dundal Sénégal gépp bu Sénégal méttee rek doo takk or. loolu la gars yi wax mais nan kon xanaa bu Sénégal méttee kenn dawal oto boo daa yoree oto bu rafet xanaa ñu leen Sénégal daa métti waroo koo dawal. mais nan waxante dëgg. ayca kaddu yi am na solo. waaw Mbaye Diop maa ngi lay sant bu baax di la jaajëfal lan nga bëggoon tàggatoowee ak ñi nga xam ne ñoom la doon topp jamono ji. waaw xanaa di kontaan ci Dakar Live Feeling Dakar Bprod Média foofu moom sama kër la. ak MD TV foofu it suñu kër la di wax ne nag Mbaye Diop mi doon wax. kenn la ci ko ku jógee Ngoye Fall. xam parce que gars yi dinañ na coow li lan moo si sa yoon. moo ci waaw kay. waaw beneen bi ci des mooy leneen li ñu xamut ma bokk ci ñi yor communication. Ngoye Fall. waaw d'accord. kon xam naa kon war naa cee wax. bu baax lii mooy wax ji mais man ñu bari xam nañ ne miinuñu ma sax may génn di wax yi mais nag damay wax ci koo xam ne xam ko xam taxawaayam ci fameem xam taxawaayam ci ay mbokkam xam taxawaayam ci ñi ko yàlla booleel. mu leen di taxawu di leen dimbali te kenn gisu ko or yi muy takk rek la ñu gis mais li muy def ci lu baax wane wu ko. d'accord. Ajaratu Ngoye Fall or yi muy takk la nit ñi gis mook Alaaji Askia Touré mais li ñuy def ci lu baax ci doomu aadama yi wane wuñu ko. est-ce que du moo bëgg lee fës. waaw mais c'est parce que ñi dañuy def te yàlla tax mënoon na buy joxe wala dara woo caméra yi ñu ñëw comme ni ko ñu bari di defee mais du ko def c'est parce que li muy def yàlla moo tax mu di ko def. d'accord. kon loolu buñ ko xamee il faut ñu wax ko nañuy wax yu baax yi Sénégal bari na lu baax lu ñu mën a wax moo gën nit ñi ñuy critiquer nit ñi ñuy yàq ci internet bi nit ñi ñuy saaga loolu amul benn njariñ te jëmalewuñu fenn. waaw wallaahi lii may wax nii pour man la. pour ñi may seetaan pour ñu bari. li ñuy wax ci internet bi yu négatif yi jëmalewuñu fenn ban ko dalee wax ba léegi gis ñu fi mu ñu jëmale. nañuy wax lu baax yi am ci réew mi nañuy wax yu rafet yi nañuy wax yu baax yi nit ñi def. jërëjëf kontaan na sama xol sedd na. maa ngi kontaan Dakar Live comme ni ma ko waxee Feeling Dakar Bprod MD TV lu juum ji lu dëng ci wax ji nag man la doomu aadama moom matut lu ci jubit coobare suñ boroom la rek ci matum yàlla gi la dugg ñu ngi lay sant di la gërëm di gërëm sa cameraman yi ak gaa yi nga àndal yëpp jërë ngeen jëf kontaan nañu jërë ngeen jëf mu nekkoon Mbaye Diop dégg ngeen ko ci lim wax bokk ci communicateur ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Ngoye Fall di ko sant bu baax jaajëfal ko waaye sant bu baax ñi nga xamante ne ñoo doon topp Dakar Live ak Feeling Dakar Bprod ak MD jox leen rendez-vous ci beneen ndaje jërë ngeen jëf